Rasulaay mooy ki ñu yónni Sëriñ Tuubaa mooy ki ñu xamul boo ko jàppee loolu moom xam ko waaye bu ko jéem a xam ndax boo ko jéemee xam mën ngaa toxal am ak sun borom nga te mën na laa bañ a jig Sëriñ Tuubaa moom ko naqaree xam la waaye jàppal rek jàppal rek bu fa yóbbu kenn nag koo fa yóbbu yaa tooñ sa bopp man nga am taalibe bu la romb ak sa gañ yi ne la yàlla nga defee ne yaa ca ne nekku ca def te benn murit léegi bu nanguwul ku ko jox ay karaama amul murit boo joxi karaama mu nangu fa saasara dana la tontu mel ni xam nga ne day gis yo mu tàmbali di la nettali ay gént te gént mooy li ci gën a ñàkk solo ñéppay mbaam yi sax dañuy gént gént bi daal sëñ bi moom boo ko bëggee xool ko ci diggam ak tubaab yi boo bëggee xam kan mooy sëñ Tuubaa xool ko diggam ak tubaab yi boo bëggee kan mooy sëñ Tuubaa xool ko ci digganteem ak jullit ñi Sénégal gi kenn dégg na benn jullit sëñ Tuubaa teg ci deram ba dara dégg nañ kenn koo xam ne sëñ Tuubaa mën naa jokkoo ak moom te jokkoowut ak moom sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa ku liggéeyal ñépp la liggéeyal na yàlla liggéeyal na yonent bi liggéey na mbooleem ko naa laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah liggéeyal na la sëñ Tuubaa foofu la nekkoon nun ñépp nan ma maase takkuwaat te laxasawaay te na ko yewa demut fenn moo bindi ci xaatimatul munaajaat ne ñeenti téeméeri at dinaa ko fi te xam ne téeméeri at bi jeexagut kon ñetti téeméeri at a ngi fi yoo xam ne demagut kon nanu góorgóorlu bu baax a baax te laxasaayaat bu baax a baax ku ney na xeeb boppam bu dara rëy ba boo toogoon ak moom mu ne la def naa la tey jii ngay borom jamono fa nga jaaroon ba mu ko jikko ja nga yoroon ba nga doy ko jëmale ko kanam waaye bul bëgg a wane nit ñi may seen kilifa ci yàlla sa borom lum la may tegal fee te dolli sa njaam sa digganteeg moom koo gis muy bajantu ci ak may du yàlla kon nag kàddu yi doy na ba weneen waxtu ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax te ngeen rafet njort te ngeen rafet njort bu baax it ci seen bopp na ngeen xam ne ñu mag ña fa ñu jaaroon ba ñu am la ñu am yéen a nga fay jaar rik na ngeen jëm kanam te bu leen jëm gannaaw ana luy jëm gannaaw gi bu leen ñi ñuy tagg ba ngeen geesu nit ñi mën a luñ kenn dara de mën a luñ kenn dara ana ko mënal yàlla moomee boo fasee lépp jàpp sa borom léegi nga xam kaname yi waaye nag luy jëm ci yàlla mi ngi mel ni ku jëm ci dëkk faw nga laaju yoon ñu ne la mi ngi nii yoon wi ngay laaj mu àggale ci yàlla nag mooy ab sëriñ faaw nga am sëriñ bu la teg ci yoon li nga xam ne nit ñaa ngi ma ciy mere waaye dëgg rekk la dëgg rekk ci nanu xam ne faw sa borom lam bindoon Sëriñ Tuubaa nee ne lam wax ci alxuraan bindul ku ko jaral farloo la jëlee naa yu caaxaane waaye martaba bala koo takkal kenn dangaa def la ko neex li feeg defoo la ko neex du la takkal dara adduna si nga xam ne defe ne kum ko jox am nga ko kera nga ko sori boon te moom dadul maye adduna ndax adduna lu yàq nit rekk la te du ko may nit mukk de du ko mayee mukk amul kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko may alal jamu yor ñi ngi wadd nag léegi di ko wax waaye boo demee ci téere li mu bind da nga xam ne bokkut ak li nit ñi wax mësta soxlaal kenn dara
loo ko andilit bu lewee bu dee mos dara ca loola la koy mos bu lewul du ko jox nit da koy gas suul kooku ma doon sëñ Tuubaa maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi ñaanit ngeen ñaanal ma sa borom gën noo wéral gën nu fee bàyyi ba liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal muy nun taalibe yépp tege ci aw yoon baram mun a ëllëg bañ a jafe moom lu mu bëgg ci boromam dana ko am waaye bëgg goo xam ne balañ la ko jox mu jafe nag laay bañ dama bëggoon noonu ñëpp nuy kër yi ba jege li mu bëgg ba du sonn waaw ba du sonn rek loolu buñ ko defee rek mujj te loolee dara gënu càkkawe nag liggéeyam bi ndax lenn loo seet nit a ko yor waaye moom yoru ko xasida yi la kenn yoru moo ko yoral boppam mbooloo mi dañ doon sàkku nga may leen saa bu dajete ci jotaay bi ndax daaw dañ laa bëggoon a laajal addiya nga teg ñu ci aw yoon daan ni am na daara ji ci alxuraan ja ca këram lu ngeen di def leen ko foofu waaye man bu leen ma laajal dara mbooloo mi am addi ju njëkkati woon dénk ma ko loolu yéene ci képp ku ne fii joxuñu ko moom mii ca daara yi alxuraan ñam ja ca kër gee nga xam ne moom daara yi sëñ Tuubaa la ñoo bëgg kenn ku ci nekk jàppaliñ ci addi jooju dañ fa yóbbu yéen ñëpp li ngeen yor ñu ngi koy jéggulu du la ko gënal waaye lii lépp sëñ bi liñ ci jublu mooy mënuñoo fay naar bi xoromam waaye ñu yëg ni bu xorom si safee rek naar bi la loolu rek lañ ci jublu ñu bëgg nag képp ku nekk tane fii dañoo bëgg mu doon loo xam ne saa buñ fi dajee dañuy fi dajale addi yoo xam ne ndax dañoo waroon waaye jataay bi dadul yomb saa buñ fi jógee te duñu yomb moo tax ñu bëgg buñ fi dajee kenn ku ci nekk liggéey sëñ Tuubaa jooju mu wax ñun saa buñ dajee rek suñu farata la sëriñ bi ñu ngi la koy ñaan di la ci fasalit lépp rek loolu nga ko wax ni nga ko bëgg nga amee ko noonu waaw ca sun daara ji la jëm ah sëriñ la mel njëkk a joxe waaw loolu yi daal nam ñu ko waxee woon daaw daal ñun ca daara ja la ñuy liggéeyal daara yi alxuraan ja moom lañ fas yéene liggéeyal sant nañ bu wér waaw loolu rek lañ jublu xorom si daal bu safee mun ñoo fay naar bi xoromam waaye ñu xam ne naar bi moo ko safa rek waaw suñu njariñ la de ndax sëriñ bi la jël si leeral mooy dañ daa wër di laaj bis bi bu masaa ñëw dañ ñuy àll oto ñuy wër fu ne ñu dem fa yàlla dogal ren am ñu ne ci biir mbooloo mi ñoo xam ne am nañ seeni fas yi bopp waaye fas yi biñ ko amee ba noppi taxul ñu dem fenn nit nag dañoo toog ñëpp diñ fekk si diñ jox kon nag loolu moom tawfiixu sëriñ bi la dañoo yaakaar ni sax bu ñu amee fas yi dañuy wër di laaj di demati waaye fas yi ñëw ba noppi ñu toogati nag ñi ñu woo duñ joxit nag moom gën na fee neexati waaw sëñ Jaay xasaayit bismillah waaw mbur ñi dañ faa fee jaar rek gaaw leen mu ñëw jërë ngeen jëf loolu ñu tudd sa ñaan